zimaamul wara asri la dallahi fi yadi sëñ Tuba ko wax ci xasi dañuy wax midaad yi mais nosu bindee fi yëpp mu ngi ci loxoom. waaw alwara buñ ko waxee lu gën a bari ci jamono ci la ci waxi arab mu ngi fi jublu doomu aadama yi waaye foofu mu tolloon di ko wax ak waraa ji mu wax du doomu aadama yi rek ndax picc sax balaa naaw tàgg ko wund sax balay rey janax tàgg ko ngelaw sax balay naaw tàgg ko lépp diiwaan ba nga xam ne fa la gaa ñu baax ñuy daje buñ fa toogee kenn ku rax ci lu dul ndigalam sax ragal nañu yàlla si rekki sa iman sa gëm nga dee ci texee bi. bismillaahi alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. dégg ngeen sëñ Samba ba muy firi baytu sëñ bi zimaam wara asri la dallahi fi yadi moom nee na sëñ bi newul rek nosu jaami mu ngi ci loxoom waaye lépp luy dund jamono jooju lépp daal loo xam ne day yëngu ba ci ñanaaw sax balaa muy naaw day tàggu sëriñ bi nee na ngelaw sax balaa muy naaw day tàggu sëriñ bi comme yéen ñi nga xam ne yéen doon layal sëñ bi ci bayt bi naan sëñ bi waxul ruugu jaami waxul nosu jaami waaye lu mu ci nam mooy ay taalibeem ca jamonoom léegi bu fekkee yéen a gën a xam sëñ Samba yi mbindu sëriñ bi rek kaay leen kii de yaakaar naa ci seen ponkal yi la bokk ci seen borom xam-xam yi la bokk sëñ Samba yi donte yéen a ko jàppee borom xam-xam mais jaahil mu rakkab la woon xamul woon dara philosophie la jàngoon philosophie arabe xamul ulumu tafsir xamul usulu diin xamul ulumul xadis xamul ci lu bëri daa déggoon na arab daal di firi bayti sëriñ bi waaye Sénégal nag ku làkk arab rek ñu ne borom xam-xam la xam nga ni wax yi il faut nga yeb nit ñi dëgg soog leen ko wax il faut nga yeb ña ngay waxal dëgg soog leen ko wax il faut nga jàppee ña ngay waxal ay mbaam ak i xar nga soog leen wax genre wax yi gëmloo nit ñi ab sëriñ de balaa ngelaw di naaw sax dafay tàggu wala balaa picc di naaw sax dafay tàggu loolu faaw nga yeb ña ngay waxal nga doog leen ko wax yow ki nga xam ne moom nee nga moo yor noosu jaam yi ngelaw sax balaa muy naaw tàgg ko wala picc ay tubaab kidnappé ko pendant 30 et quelques années di def ca moom la leen neex di def ca moom la leen neex tubaab yi fu ko neex lañ naan sëñ bi jaar fa mu jaar fa dugal ko bato yóbbu ko maa yomb gamoo nga ne kooku moom balaa picc di naaw sax da koy tàgg wala ñanaaw ki ngeen ne balaa picc wala ñanaaw naaw da koy tàgg wala demee ci xasidaam Futuhul Fatah ñaan na yàlla dem aji dem Madina ziyaara yonente bi waaye mënu ko la moo tax ngelaw bi yóbbu ko comme que moom balaa ngelaw di naaw sax da koy tàggu lu tax dëggalul ngelaw bi mu yóbbu ko Madina mu ziyaara ji yonente bi ci caaxaan ngeen nekk sëñ Samba nag bokk nañu gën a tasaare bokkaale ci biir Sénégal ku ko gën a nekk munxarif amul bokkaale yu bëri tasaare ci yoonu murit sëñ Samba yi bokk na ci waaw comme mu ngi noonu ko yéen a ko déggandoo du lu ñu créé du lu ñu sos wallahu alam كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون أمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.